auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim yàlla nañu yàlla may tàmbalee bismillahi rahmaani rahim jeexale alhamdulilahi rabbil alamin may nuyu mbooloo mi fi teew yépp di leen sargal di leen encourager surtout ñaari exposé yu leer yi nga xam ne wax nañ ko fi ñu nekk ay xale yoo xam ne xale yu bëgg dëkk bi lañ xale yu am xam-xam lañ xale yu engagé wu lañ moo tax ñun ñi nga xam ne ñoo leen di magal fu ñu toog bu ñu gëstoo war nañ ñu gis seen wet ndaxte problème dëkk bi rek moo leen ñor li ñu fi dajale tey dafa laaj ay leeral parce que boo demee ci yenn panel yi di nga gis ñu ko fay junjee rek mais duñu leeral nit ñi lan moo am donc tey war nañ leeral leen parce que ñun ñi nga xam ne ñoo nekk CD APEXI yóbbuwuñu fa suñu bopp suñu ay quartier ñooñu fa yebal ñu daje fa ba nekk 60 personnes constitué le CD tey problème bi am tey bu fekkee ne APEXI mu ngi dox na mu war a doxe problème bii du am moo di loo xam ne dafa war a impacter génération yi nga xam ne ñoo ñëw d'ici 30 ans ba romb ko bu ci APEXI di dugg dañ ko war a waxtaane ba yëf gépp xam lan moo am buñ ci jógee ndigal ñu door cee dugg mais ña nga xam ne ñoom la APEXI jële ci quartier yi ñi nga xam ne ñoo ñëw ci APEXI seen quartier yi indi leen fa lii xaw ci APEXI duñ ci rendre compte seen waa quartier yi bu ñu doon dem ci quartier yi di leen wax donc lii am tey nii bu ñu ko waxtaane woon ci dëkk bi yëpp defe naa du am te APEXI na muy doxe bu ñu ko jubbantiwul problème yu mel nii du fi gëj loolu constat bi ñun ñëpp def nañ ko ci CD bi ñoom ñu def seen audit externe audit bi ñëw wane ne APEXI ni muy doxe dara baaxu si ba APEXI nekkee APEXI ba léegi donc defe naa tey bu ñu amee ñoo xam ne am nañu xam-xam bi am engagement bi war nañu mën a taxaw tey ba APEXI di dox na mu war a doxee ñii ngeen gis ñu toog fii lu jaral leeral moo di ne dañuy wax ne ab waa Yoff du yóbbu waa Yoff tribunal kenn yóbbuwul kenn tribunal ab contrat la ñu gis boo xam ne tey bu ñu ko signé dawal ko génération yi ñëw danañ leen lor te danañ ñu mere donc suñu obligation tey mooy ñu taxaw ci ba nga xam ne dara du lor Yoff li ñuy def yépp mooy luy jariñ Yoff rek loolu rek moo ñu tax a jóg du leneen ñi ngeen gis ñu toog fii bureau APEXI 7 personnes lañu ñeent ci ñi nga xam ne ñoo ngi ci bureau bi ñoo ngi toog nii tey donc loolu war ngeen ci def ay jàngat ñeent ci 7 ñeent ñi fii lañu toog nii ne lii du yoon du dem parce que ñoom it xamuñu dara ci lii xaw ci APEXI waxatuma laa nag ñun ñi nga xam ne ay membre simple lañ ci CD bi donc seen taxawaay vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax te ñoom bàyyiwuñu sax ñi nga xam ne ñoo leen assigné mais ñoo ngi def ay pexe yu nekk di leen wax ñëw leen di leen xëcc ci ñoom ñenn ñi di leen essayer ger mais taxawaayu Yoff rek la ñuy taxawee am na loo xam ne du am mukk amoon nañu groupe boo xam ne groupe WhatsApp la bépp information boo xam ne day jëm ci réunion yeeg lépp lu xaw si APEXI lu war a APEXI war a def lu mu war a engagé fu mu war a dem teew dañ ko fa daan dugal ñun ñi di si wax seen xalaat mais depuis ñun ñi nga xam ne ñoo taxaw ne lii ngeen naral Yoff nii baaxul ñun génn nañ ñu ci groupe boobu kenn bokkatu ci kenn amu ci benn information pire encore xam nañ ne lu ñu nekk nii bu dëgg jubee rek musiba am ñu ne léegi nañ ñu fexe ba génne leen ci surtout nga xam ne ñoo bokk ci bureau bi il y a moins de 3 semaines rek ñu convoqué benn CD boo xam ne ñun ñi ñëpp kenn convoqué wuñu ci te la ñu def ci seen ordre du jour CD ba daf ci bokk ñu remplacer ñi nga xam ne ci bureau bi la ñu nekkoon te nekk fii te loolu nga xam ne kenn xamu ko kenn xamul lan la te ba ñu koy def dañu indi huissier mooy naroon dëggal ni ñi remplacer nañ leen
ñu fi mu nekk bon danañ am les mains libres pour seen contrat boobu ñu taxawal ko wëyal ko yàlla def na loolu comme ni ñu waxee rek dëkk bi loo fiy def rek nit ñi dinañ am ay information ba ñu koy yëgee ñun ñu ñëw taxaw ne leen loolu du fi amee ay kilifa dëkk bi aussi jóg ñëw ànd ak Fra Yoff ne leen lii mënul nekk avec si ay textes moo ko régir nañu topp textes yi mais mënoo xëy rek nga ne ñii dama leen di génne copte ñeneen dugal leen mais loolu mënul am te encore defoon nañ ci ne dañuy voter budget mais boo laa voter budget année bi nga xam ne moo jàll nga def say état financier ñun ñu xam loo dépensé lu dugg ak lu génnul mais loolu yëpp kenn defu ko donc daal mën nañu wax ne fi mu ne jubbanti jot na ñëpp a jox pour ñu jubbanti parce que boo demee ba sa mandat di jeex je crois que bi suñu mandat jeexee ak léegi mu ngi bëgg a dem 1 an 6 mois contrat bi bañ koy signé fekk na suñu mandat jeex sa mandat buy jeex waratoo sax engagé yenn dépenses yi bu dul dépense obligatoire salaire kenn waratul engagé mais bañu ne nañ dem CD nañ dem assemblée générale rek la ñu xamatul lu ñuy def ñu ne buñ laa dem assemblée générale nañu defar texte yi defar nañ ko bu yàgg ñu ne buñ laa dem assemblée générale nañu signé man bañ koy wax nee naa leen tant que signé wu leen ba xaalis bi dugg kenn du dem assemblée générale mais fi mu ne xaalis bi dugg na 50 millions yéen leen jox noonu mais defe naa ne doyalaguñu sax te 50 millions tey wóor na ma ne boo duggoon compte APEX yi góob ma ne di nga fa fekk ab dërëm fi mu nekk nii donc lii jot na taxaw jot na ñun daal li ñuy tël moo di ne yëf yi delluwaat à la normale APEX yi organiser assemblée générale am ñamuy fal ndigum problème am na fi régléegul ba léegi ñooñu bu ñu ñëwee problème bi fa nekk war nañ ko mën a régler mais daal dem assemblée générale ak lu leen rey la ñu yemaale te waa dëkk bi dëggoo ma ne dinañ nangu loolu yéen daal yéen a ñu fa yabaloon ñu ngi leen fay taxawal na nga xam ne yaakaar nañ ne noonu lañ leen fa war a taxawale donc maintenant waa dëkk bi yéen a war a jox xam ne APEX kat alalu Yoff la ndon na la dañ koy donnante génération yi ñëw war nañ fi fekk lu weesu li nga xam ne ñun moom la ñu fi def donc daan ci gàttal ñu ngi woo waa dëkk bi yépp ñu delloo taxaw ñu delloo APEX yi fa mu nekkoon ñii nga xam ne tey ñii ñooy dox pour APEX yi jaar yoon ñu encouragé leen allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam a'udhu billahi samii alim mina shaytani rajim bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp xam naa wax ji ñi nga xam ne ñoo jëkk a wax mat na rafet na maanaam tegu na fi mu war a tegu dama si jox ay leeral rek ak def appel xam ne dañuy yoofu démb ak tey donc waa démb ñu ngi fi woon ak waa tey boo demee si récépissé APEX yi ñi ko signé mooy El Hadj Jaraaf Thierno Diop mu signé ci récépissé ak saltige El Hadj Bayna Mbaye ak président Fra Yoff El Hadj Youssou Ndir yal na yàlla yokk seen leer woon daje mag la woon ak ay xale te beneen bi mooy mais APEX du association caaxaan mag ñi dañ ci taxaw si zahir ak si baatin ba mu taxaw agsi fi mu agsi woon waruñu taxaw seetaan muy yàqu man presque 10 ans ngi ma nekk si série APEX yi mais APEX yi li si nekk ay anomalie dafa bari te dañ ko war a jubanti te loolu ñi koy jubanti nag mooy xale yi maa ngi koy wax sànq maanaam nit bu dundee ba am 60 ans sa wàllu wéy na maanaam li des si àddina bu ko yàqal say doom moom lay wax naa maanaam ku iñaane say dono maanaam sa déewin ñaaw maanaam Yoff dafa mel ni foofu la bëgg a toll maa ngi fàttali rek bi ñu dajee ndomu tànk yi am na benn ndomu tànk boo wax bu solo wax bu am solo mu ne jamono ji nekk nii jamonoy ndaw la mu ne mag mu muus moo si mën a jariñ loolu élection yi passé maanaam da ko firndeel bon damay oo xale yi APEX yi
maanaam yéen ko moom parce que ñun suñu wàllu wéy na maa ngi koy wax sànq gars yi na ma déedéet man seede laa bokk mais bu ñuy dem damay bokk ci Thiès sortant bi du ma si bokk bu ñuy dem AG sax du ma dem gars yi dara ma ne ma déet doo taxaw mbir ba mu agsi ngay bàyyi gerte ma parce que man doo taxaw ba bokk ak sa doom taabu kii sama doom la ma lañ ko tuddi maa ko ngénte kon man sama wàllu wéy na ngoon ñun nañu gore li fi nekk si alal ñu bàyyi kaak ndaw ñi ñu doxal ko boo xoolee Yoff vraiment compétence bu nekk mu ngi fi kon nañu boole compétence yooyu vraiment boole ko maanaam développer Yoff te am na loo xamante ne bu leen ko nangu de maanaam terrain Yoff ñu koy bazarder loolu kenn du ko nangu tey kenn du ko nangu ëllëg 1000 mètres sans carré en face autoroute ñu koy bazarder loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ma ne li nga dal si station Shell bi ak banque bi bëgguñu mu dalaat ñu loolu boo ko tënkaa rek station Shell ak banque bi si xayma rek bu si maanaam ñi ngi ko loué bu ñu si amee 1 milliard Yoff du si am sax lu mat 100 millions loolu duñ ko nanguti espace boobu rek 1800 mètres carrés xaw ma 1600 mètres carrés ñun dañuy fexe ñun waa Yoff ñu exploité ko suñu bopp centre Iba Gueye bii mais ñoo ko tabax ñoom suuf si ñoo ko tabax centre commercial Serigne Ndeng ñoo ko monté ñoo ko tabax woon espace bële du ñu nangu ñu bazarder ka man maa ngi oo xale Yoff yëpp maanaam nañu taxaw pour contrat boobu mu bañ a jàll contrat boobu dañ koy annuler CD bi ñu xool naka la ñu defaat di gërëm ñëpp di sant ñëpp vraiment di gërëm waa télévision bi di leen sant di leen gërëm yal na yàlla barkeel leen di gërëm tamit xale yi nga xam ne ñoom la ñu àndal maanaam ñoom dañuy jub dañu dëggu dañuy jubal gis da baax lu nekk ñu ngi koy yàq mosul lekk dërëmu APEXI ku dem CD bu pare am nga 5000 francs ñu ngi koy per diem moom du ko jël chaque tabaski dañuy jox ku nekk 50000 francs moom du ko jël moom dafa dëggu mën nañ ko bàyyi si APEXI pour APEXI yu yaxat APEXI maanaam sakkan maanaam yaxat na nit ñi nag dañuy topp wax loo xam ne xamuñu si dara rek mais ñii amul dara lu leen nit mën a wax dañu dëggu dañuy jub dañuy jubal ma lay wax nag moom maanaam Diomaye ak Sonko ni ñu def ba ku ci di Sénégal naka jubanti ko yéen xale yi def leen loolu yéen si toll Yoff yéen lañu yaakaar pour ngeen jubal ko jubanti ko asalaamaaleykum wa rahmatullah